mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kat ak yéen ci xibaaru météo yi démb tam amaan ay taw barki démb taw na barkat démb ak démb am nañu ay taw loolu nag dina dëggal rek situation bi nga xam ne dañoo nekk ci xolu nawet bi jamonoy wax set donc comme ni ko sama mbokki wolof yi di waxee xiin mu taw loolu nouvelle bu neex la parce que démb diggante Palmarin Pakao ak Toubacouta am nañ fa juróom fukki millimètres ba juróom benn fukki millimètres loolu nag mi ngi continuer ba tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ak temps boo xam favorable na ci taw yi ba tey loolu nag ànd naag tàngaay boo xam wàññeeku na surtout tàngaay guddi boo la ko seetloo fan yi wàññeeku na bu baax ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant niir yooyu ñu ngi fi ba tey parce que guusaay bu takku la ñu am ci réew mi guusaay bi am na fi ab tàngoor boo xam ne par ngoon mën naa togg mën na joxe ay taw par gox-goxaan situation bu favorable la ñu am ba tax ne tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nu muy demee na am ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar daanaka fépp ci Sénégal ay taw yu xaw yemamaay ci bët gànnaar bi mais bant ay taw yu mën a fort tuuti ci bët Saalum bi ànd ak dënnu ay taw tam mën nañ koo xaar Ndakaaru diggante Ndakaaru ak Thiès tey ji ci guddi jëm ci ëllëg diggante Mbuur tamit mën nañ fa am ay taw yu xaw yem par yenn say mën a yokk tuuti bu ñu demee ba ci Kaolack bi diggante Kaffrine loolu nag ànd nag tàngooru guddi boo xam wàññeeku na bu baax parce que ba nga xoolee ñaar fukki degré ñeent la ñu am ci fu mel ni Ndakaaru fan yi daan na am ñaar fukki degré juróom-ñett ba ñaar fukki degré juróom-ñaar mais loolu nag wàññeeku na bu baax bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi Podor na am ñaar fukki degré juróom-ñaar foofu tamit xaw na fa wàññeeku tuuti bu ñu demee ba ci côté Matam tamit foofu nañ fa am ay taw yoo xam nañ ko fa xaar ñaar fukki degré ñeent ba ñaar fukki degré ñett fële ci Bakel fii ci tamit ci bët Saalum bi diggante Tambacounda ak Kédougou tamit foofu nañ fay xaar ay taw bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee maanaam bëccëgu alxames gi taw yi nag noo wàññeeku tuuti nañ am tekkaaral nañ am naaj boo xam dina commencé am tuuti ci côté bët gànnaar bi diggante Fuuta bi diggante Matam ba côté Podor foofu nañ fa am naaj boo xam dina fenk bu baax par yenn saa ñoo am ay niir mais naaj bi mooy gën a fenk dina am tamit fu mel ni Ndar foofu asamaan si dina leer ak Louga ak côté yooyu yëpp tàngaay bi sax fi muy gën a fese mooy diggante Podor ak Matam na am fanweeri degré juróom-ñaar daanaka du tàng bu baax ndax ñeent fukki degré amuñu ko fu mel ni Dakar na am niis na am tekkaaral bu ndaw ak niis ay taw yu xaw yem mën nañ ko am diggante Mbour jàpp tuuti diggante Fatick Kaolack ba côté Sédhiou ak Kaf ak fële ca Ziguinchor mën nañ faa xaar ay taw bu ñu demee ba ci penk bi nag asamaan su niis lañuy am diggante Tambacounda ak Bakel mën a laal tuuti ci diggante Kaffrine ak ay taw yu xaw yem ñoo xam ne ñu am ko ci côté Kédougou tàngaay boo xam tamit dina am fanweer degré ak ñeent ba fanweer degré ak ñett donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation bu favorable lañu am favorable na fépp ci Sénégal tey ji ci guddi jëm ci ëllëg suba nag taw yi na xaw a wàññeeku tuuti na am tekkaaral surtout ci bët gànnaar bi foofu nañ fa am jant bi na fenk bu baax asamaan su niis nañ ko am ay Ndakaaru diggante Mbour ba côté Kaolack côté Fatick foofu ay wis nañ ko fa am ak côté Casamance mën na descendre ay taw donc mbokk yi loolu lañ leen doon tey bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yi gën a ràññeele ñu ngi leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam